bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. lépp li dal ci deru yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam neyu neyu la lu mel noonu daal des na ko faje lii nga bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis nga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte dangay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah habatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha taabit wala farha laha naabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'ziika wallahu yashfiika wa yu'aafiika wa yas'aluunaka anil jibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadharuhaa qaahan safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtaa ayyuhan naabitu fii jismi llazii yamuutu mut bi qudratil hayyi llazii laa yamuutu wa sallallaahu alaa sayyidinaa muhammadin wa sallam loolu da ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi ba dana wér bu soobee Yàlla ak wataral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab ak wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qaahan safsafan laa taraa fiihaa iwajan wala amtaa aw matalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisa ujtussat min fawqi al-ardi maa lahaa min qaraar alam tara ila alladina xarajoo min diyaarihim wa hum ulufun hadara al-mawt fa qaala lahum allahu muutu aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala furushiha qaala annaa yuhyi haadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin bu tey daa bokk ci yi ñuy faje li dal ci deru yaram moo xam day taab moo xam day picc moo xam day góom wala sax nopp gi ñu weesu woon léegi def na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha teg ci wataral jibaal ni ma ko ci tegoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin xabisha topp ko ni ma ko waxee woon léegi ba ci fa amaatahu llahu mi'ata aamin nga waxanteeg nag lala dal bu dee xeet napp nga ne napp gi deexal yow napp gi ci coobare yàlla boole ca bi ismillah ci na melu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayyuha dummalu yow taab gi deexal maanaam deel mooy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayyuha tu loolu wala mut ayyuhal us loolu ndax am na ñaari wax yéen mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góomit ci bopp nga ne ko muuti ayatu hassalxatu bi isnillah muuti ayatu hassalxatu bi isnillah yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga mbaa daal lam doon rek danga koy def ñetti fan nag wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttihat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jami'an teg ca wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta jàng law anzalna hadha al qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun yéen nañ ci yonte bi mu ne jëpp jàngoro ju la dal nga fexe ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jàng laay yi te waxe ko ni ñu ko waxee tàmbali walaw anna qur'anan te baasee ci bal lillahi lamru jami'an nga ne ko noo def yow jàngoro ji mooy kayfa anti ayyatuhal illa soo ci tegee wayees alunaka anil jibaal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayyatuhal illa law anzalna boo ko jàngee ba ci yatafakkaruna nga teg ci kayfa anti ayyatuhal illa nen loolu yonent bi ne ku ko def ci jamono jant bi fenk mbaa jamono muy so jublu yàlla teggil la jàngoro yàlla teggi jàngoro ja